dañuy département Mbacké ku ci nekk gis Sénégal yëpp ñu ngi jëlee département Mbacké bu ko jigéen bu kon naa ne département Mbacké jël ndax bu gis est-ce que loolu yëpp waa département yi ko nangu est-ce que loolu yëpp waa département Mbacké yi ko nangu donc bu ko yàq son ko jëw Mbacké le minimum 2 millions de personnes xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Namu bayi gubuk pasir kepada guru dalam kiri. Orang namu ini sabtu dalam cuma tahu berarti apa yang tahu. Aku mesti Allah SWT jam ini depan. Kalau kita tahu itu dia bahas ini kan mungkin. Kalau ini tak membeli berkait begini, lalu orang jadi. Ini berbeda semua orang. Ini wasilah siap. Mereka kalau lagi ada kebayang. Kalau ini ada parti, itu mana kita mau nanti dapat kalau baik jalan. Ibarat ini mau pasien. Kemudian amal itu akan pada tempat. Ini kalau siap. Ini waktu di bapak. Ini sama baik. Apa nih sih dari mana ini lah. Kalau bukan dari orang kita pakai lah. Ini apa orang kita bisa. Hasilnya ini orang kita ini perkaruan mati belum saja. Mereka berbuat begitu. Berapa untuk begitu berapa kita bisa maju. Ini keluar berapa. Di tambah ini kalau awal. Mungkin apa yang akan nasi menawar, mau asal aku sekali ini itu kalau apa akan itu yang orang kalau ini yang dapat mau tahu dunia yang terlalu. Di waktu yang saya ingin lupai. Kemudian kamu menjadi ini cepat berpati. Orang yang ada bentuan sama mereka ada bentuan pasif. Kemudian nanti kompak amuti. Wannan gën a ji ko ko ati on ñew ñaan ñu ko passé moy yu gëna
jëlee carte yi préfecture yi ak sous-préfecture yi ndax bëri na ay carte yoo xamante ni moom di nelaw te ku nekk xam nga ni élection anticipée la dafa wóor ni si électoral bi kon ñu ne carte yi nga xamante ni moo nekk sous-préfecture bu ndaw xale yi war leen ñaan ngeen dem jëlee ji ko ndax gaye bu ndax ci département Mbacké mais saa nga ne lii ñu électeur yi amul élection yi yàlla lii nga mooy ñu yóbbu 250 wala ñu ngi yóbbu 200 électeurs ndax yéen ñu bokk ci biir département Mbacké loolu moo la ndox yooyee lii nag mooy ñu fàtte ci biir romb ko faral yeneen seen ci biir au niveau national loolu mooy ndox ci département Mbacké di xaar encore une fois ndax dina ko waxee daal wala mooy léegi nañ ko ñaar boobu li ngay dégg boobu moom ngay dégg département Mbacké yëpp mooy même doléance kon xam nañ ne département Mbacké yaram moom la foo lay métti kon li nga xamante ni moom lañ leen bu soobee yàlla dinañ ci nekk mais nag dinaa la dafa tàgg pour ñu xaar président Ousmane Sonko ba léegi loolu dinañ ci département Mbacké ku ci nekk gis na Sénégal yëpp ñu ngi jëlee département Mbacké ba ba ci jël ko naa ne département Mbacké jël ndax bu gis est-ce que loolu yëpp waa département yi ko mën est-ce que loolu yëpp waa département Mbacké yi ko mën donc bu ko sax ko sant ko di yow Mbacké te minimum 2 millions de personnes dañ ci ko sant ko di yow Mbacké le minimum 2 millions de personnes donc daal ñu ngi mun benn yoon de personne ko loolu mën naa nekk ndax dañ ñoo yore bon la ñu terminé 2023 février midi ànd waat ñàkk doon yàqoo dana jamono ànd waat ñàkk doon yàqoo dana jamono loolu élection yi élection prévoir ñëpp ñu mën ci assemblée nationale wala ñu ne ànd waat ñoom jàppale ngeen seen chance bi am ay yeneen yu nekk yu bëri ñu ne boo ak waa ñoom seen rek jàppale kenn du ko fàtte kon ñu ne bii ñu am ba suñu àndoon ba leen sant donc ñoom ba ñu sant leen mën a faat leen àndoon ñëpp leen mën ñu fay